sénégalais yi sénégalais yi maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñoom lañuy wax ay opposants nañu nekk benn bloc mais militants yi ci mbirum réew mi nañu saytu sunu gaal. numéro 2 ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar xam naa xeetu manifestation yi ñuy woote day peuple bi des nañoo comprendre njëriñ li mais bu ñu xamoon njëriñ li dëgg danañ ko wuy ji massivement góor ak jigéen mag ak ndaw te manifestation yi ñu woote tey muy 2 mars mel na ne autorisé nañ ko te njëriñ li lu manifester rek du dara lu dul élection force avant le 2 loolu nag bu ko peuple bi xamoon dëgg lim mën a jariñ massivement dees na ko génn góor jigéen mag ak ndaw il faut ñu comprendre ne président Macky Sall doonul nit ku bëgg am réewam doonul nit ku bëgg doomu réewam doonul nit ku bëgg jaamu doonul nit ku yéene réewam jaamu te bis bu xoolee moom ci boppam it nag su ngeen amee ak seetlu da ngeen di gis ne kem jargoñ la boo xam ne lën na boppam te bàyyilul boppam benn porte bu mu mën a jaar ba génn moom da doon di lëng ba far tàbbi ci lëng googu mënula am benn porte bu mu mën a jaar ba génn porte bu mu yaakaar ne fa lay génne porte boobu bis bu fa génnee dana nekk ak deewa moom ci boppam moo tax moment bi ku metti la ku sonn la li muy daj mburu daju ko ci taal yéen ñi may dégg nga xam ne yuroo loo lekk yuroo loo naan yuroo loo fajoo li ngay xalaat tiis yooyu yàlla xam na ne yaa gën a noos président Macky Sall mi nga xamee police gendarme BIP renseignements généraux caisse noire mi ngi ci ay loxoom ànd ak yépp nag taxawaay bi nga xamante ne sénégalais yi war nañ koo taxaw il faut ñu taxawee ko balaa dem pour mu organiser ñu ay élection bis boo xamee ne président Macky Sall dem na ba natt ba gis ne amul fenn fu mu mën a jaar nit la koo xam ne mënul mucc ñàkk ak muccam dana ci dugal réew mi ba dina dugal réew mi ci gut gu tar wala yaas bi daal tabaaraka wa taala te loolu yéen war ngeen koo comprendre damay fàttali njëkk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jàmbaar jooju yàlla na yàlla yokk ay leeram te damay wax ne njàmbaat ak Serigne Touba doy na sëkk ñun ñu comprendre ko ci tubaab yi bon gu ñu bon weddi gu ñu weddi yàlla waaye maanaam itti gu ñu am ci lañ bëgg mais lu ñu yor ci ay ngànnaay ak soxor gi nekk ci ñoom ñu mën koo génne ay ati at yóbbu ko fu sori fu mu xamul ba di xeex ak moom ci gàttal ba lott ci jëmmam ji indiwaat ko fii loolu doy na sëkk ñu wane njàmbaar rek Serigne Touba moom muy de Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi mu fi jógee maam Thierno rakkam ju baax jooju sosoon ci moom rek da sonalu ko ci dara toppoon ndigalam ci gépp anam jege woon ko lool xamoon ko lool yaakaar naa ne moo dajale njaboot gi fii ci Touba fii ci Darou Khoudoss ci kër gu mag googu wax ne mag ña ak ndaw ñi dañ ko fa fekk magi taalibe it kasaalik kero ba muy ñëw mu indaale ab baa jox ko Cheikh Mouhamadul Moustapha Adiya mais li ma bëgg a wax ba bëgg ko wax mooy doonte ne nag dama ko tënk benn baat rek moo ma ci intéressé dafa wax maam Cheikh Anta ne ko nanu jàpp sëriñ bi te doyloo ko wax sëriñ Mandumbe ne ko Mandumbe mu ne ko Mbàkke mu ne ko demal nga liggéey yi te bu sottee nga indi ko koo fi fekk nga indi ko fi nga daan indi te koo fi fekk nga jox ko ba loolu jàlle nag dafa wax Cheikh Ibrahima Fall Lamp yàlla na yàlla jéggal leen ñoom ñëpp daa di wax maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko waneel aw yoon ku daan gis ba gisatul kookaa gën a mat a wan aw yoon lëndëm gi fi sëriñ bi bàyyi moo gën a metti lëndëm gu njëkk ka te bay lëndëm gi fi sëriñ bi bàyyi mooy dem ak sëriñ bi rek la jubla wax mu ne ko lëndëm gii mu fi bàyyi moo gën a metti lëndëm gu njëkk te sëriñ bi bañ ko xamut yaa ko daan wane ba ñëpp xam ko kon wanal nit ñi fu ñuy jaar lëndëm gii nga xamee nag président Macky Sall yore woon na ko loolu moo ma ci intéressé woon maanaam lëndëm ak tar ak mettit gu président Macky Sall yore réewum Sénégal pendant 12 ans lëndëm ak tar gi ñu fi nar a bàyyil na ngeen xam ne bu ñu amul taxawaay dëgg mooy gën a metti ci ñoom président Macky Sall moom
nekkul ci sofi réew mi, nekkul ci wane ak patriotisme gi nekk ci moom. li mu nekk di ko def mooy naka la mën a def ba muccal bakkanam muccalu njabootam. loolu nag moo tax nanguta organiser ay élection la mu bëgg mooy kon bañ a organiser ay élection le 2 mandaam day jeex day dem for force, amut lu ko mën a yokkal mais amut lu ko mën a wàññal. yéen ñëpp comprendre ngeen ne président Macky Sall bi mu bëggee wàññi mandaam ba mu waxoon ne 7 ans conseil constitutionnel la demam ñu ne ko mënoo koo wàññi mënoo koo yokku dafa continuer coow amut jaaru ko ci ensemble bi. kon président Macky Sall naka noonu mandaam bi bu jeexee le 2 for force day dem. ki ko fi war a mën a wuutu ci ñetti anam moo tax mu mën ko fee wuutu mooy moom ci boppam day faatu, moom ci bopp moo am empêchement, moom ci boppam mu démissionné. ñett yi benn dala ko ci kon bu ko fi buñ nee jóge na fi tey ci gàttal président Assane moo ko fi wuutu doonul lu luwaa bi préparé bi max naa dañuy delluwaat ca conseil constitutionnel rek. conseil constitutionnel mooy xoolaat mbir mi fan lay tegu. léegi nag li ngeen xam ne këlkin bii ci lay këlkin te damaa gëm man personnellement damaa gëm ne président Macky Sall waxtaan na ci conseil constitutionnel, waxtaan na ci ñi ci wër ba noppi le 2 day dem conseil constitutionnel jël mbir mi delloowaat ko ci président assemblée muy Amadou Mame Diop. su boobaa nag da ngeen gëm ne président Macky Sall ñim ñi fi bàyyeel mooy moom ci boppam bi mu fi nekk maanaam moom ci boppam ak muccam moo gën a yomb ko ci ñii. parce que lu mu dee moom président de la république doonte ne dafa def ay criminels yoo xam ne amul fu mu mën a jaar bu mucc waaye moo gën a am garantie as lëf ko ci ñii. ñooñu la fi nar a bàyyi ku ci mel ne ay Bassirou Gueye, ku ci mel ne ay Antoine Diome, ku ci mel ne ay Moussa Fall, ku ci mel ne ay Moustapha Niass, ku ci mel ne ay Maham Diallo, ku ci mel ne ay Ismaïla Madior Fall. yooyu ñooñu ba mu jeex ñii nag dañuy gën a ñii nag la leen di intéresse ñoom itam mooy xam nañ li ñu def, xam nañ lañ leen di xaar, seen bopp la ñuy sécurité ba jël réew mi dugal ko ci gote moo leen koy gënal. lii nag bu amee peuple sénégalais yi sénégalais yi ñun ñëpp nañu génn nañu taxaw musifement bokku ndey bokku bàyyi bokku lu ñu bëgg te jéem a xam nañ ko wuti ba am la ñu bëgg incha allah tabaaraka wa taala. ay cadre parfarloo fee laa bokkul yooyu na tegu fële ñun ñi ñëpp ay sénégalais lañ te li ñu gën a intéressé muy sunu ndey ñun ñëpp moom la ñu war a jiital muy sunum réew. sénégalais yi nag boo dee xool ñun sénégalais yi baax nañu bëgg nañ lu baax mais nag dañ ñoo nax. jiitu fan ñu naxee nag mooy fan ñu yare ak fan ñu jàngalee wala yaas bi laa tabaaraka wa taala dañ ñoo yare ci lu ëpp ci ñun ci bopp sa bopp ci benn côté waxeen la dégg na laaj. loolu yi mooy indi tey nit ki mën na moment bu nekk mën na xool naka laa mën a def man ba dund, naka laa mën a def ba dund keneen sama yónnee ko ci lu ëpp. loolu boo xoolee léegi ci moment bi lay commencé dañ te li ko fi indi ki ko commencé dindi loolu mooy projet Pastef boobu. lii it bokk na ci yaafus gi ñu yaafus di benn ko taw ñu war a fexe ba xeex ko mooy deetaa ñun dañuy génn nit ñi dañuy génn di def ay manifestation nga gis sa moroom policier jàpp ko di ko torturer nga di ko sonal yow amoo leen looy def lu dul toog di ko caméra ak loolu da ngeen gis réewu tubaab yi wala naa nga mun jàpp lii ngay xeeb mën naa dem ba dal la. moo tax ñoom ñëpp dañoo joxante loxo te saa yu ñu joxantee loxo am doole. moo tax peuple du Sénégal bi sénégalais yi maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñoom lañuy wax ay opposants nañu nekk benn bloc mais militants yi ci mbirum réew mi nañu nekk benn bloc joxante loxo bokk lu ñuy xeex te bàyyi suñu farfarloo yi. tartar gii ñu fi président Macky Sall préparé pour bàyyil ñu ko fi mi ngi ci kanam te bis bu ñu amul taxawaay gi mooy gën a métti lool que ci lii ñu dund ci 12 ans loolu nag nañu fexe ba bu ñu dal.